tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi nga di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes ñu ñëw nag si jàngat yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou daat na koy amal gannaaw ba nga xamee ne nag convoqué nañ kii di Moustapha Diakhaté lu ko waral lu dul ay kaddu yoo xam ne daal boobu ba léegi mu ngi koy yëkkati surtout bi nga xamee ne nag Pastef daat nañ ñu gagné élection yi mu mel ne daal moom làmmañam bëggatu koo téye ma ngay gën di yëy di yàbbi si waa Pastef di wax kaddu yu ko neex mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool moom Adama Faye tamit lu ni mel dafa mel ni moo ko dal moom it daal nañ koy convoqué mu nekk ay mbir yoo xam ne jamono bii nag moo ngi am lii lépp nag nekkul lenn nag lu leen ko yóbbee lu dul yëkkati ay kaddu di ko wax te daal lu ñuy wax dara leeru leen si dinañ si ñëw nag ànd si ak yi di Sa Ndiogou ak analyse yu am solo yi nga xam ne nag daan na ko si amal comme ni ñu koy defee saa su nekk bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partagé commentaire jaa ngeen jëf ñu teewlu vidéo bi. Je souhaite vous parler que d'un moment à l'autre je dois aller répondre à une convocation de la DIC waa Sénégal di leen yëgal ne fii ma toll nii division des investigations criminelles du Sénégal dañ ma convoqué ki ma woo waxuma lan la soxla ci man laaj naa ko moo dañ ma jox rek nga ñëw danaa dem incha allah waaye dama bëgg tamit àddina bi yëg ne dem naa division investigation criminelle luñ ma laaj danaa ko fa tontu pour que sénégalaises ak sénégalais ak àddina bi xam ne li tax ma dem c'est par respect pour l'état de droit parce que j'y crois mais j'y vais parce que sama yaakaar mooy suñ ma convoqué koy wax sama mbokk yépp muy xalif général des Mourides xalif général des Tidianes chef de l'église famille omarienne ak ko mën di doon maa ngi leen koy yëgalu ma ko parce que dama ci wala mais dama yaakaar ne dañ ko war a yëg lii nag Sénégal maa ngi jéem a jot samay avocat mais mënuma si jot kenn su ma amul avocat sax danaa dem en temps normal dañ ma waroon a may ba ma am sama avocat ñu ànd ak man mais comme ñoom c'est dans la précipitation lañ ma woo danaa dem léegi nag j'espère qu'un des avocats se présentera j'espère yaakaar naa le président de l'ordre des avocats dana désigner quelqu'un mu ñëw taxaw fa waaw man nag lenn rek laa su fekkee ne lañ ma gën noppaloo nag erreur la su fekkee ne yàlla fii la na la jëli sama bakkan muy noonu waaw que les choses soient claires maa ngi danaa ko wax adduna bi yëpp nag état du Sénégal c'est un état qui ne respecte pas le droit et qui fait la torture et qui tue waaw j'avertis tout le monde. waaw Tafa wax dëgg yàlla démb bi ñu ko convoqué dama gis ñu bari ñu si naan yéex na maa ngi gis sax maam ku mel ni maam Biram nee na Tafa lu ñaaw li mu dëkkee wax buñ ko arrêté wul moom jërëtu ñuy jàpp kenn Sénégal ndax nag wax dëgg yàlla mag mu toog di tudd ay xale donte ne ay xale lañ mais dafa am ay ndombal tànk yu ñu yor di tudd seeni nangam naa dañuy nangam di ko jaar ci digg ba loolu dafa merloo woon képp koo xam ne sax bokk woon ci régime bi te bëgg lu baax ndax suñuy valeur loolu la woon saaga mag baaxul léegi nag woo nañ ko ñu ngi xaar mais Adama moom wax na woo na kilifa diine yi nee na buñ ko jàppee ne Sénégal yëpp toog kii buñ ko fanaan loolu ne Sénégal gépp génn waaw xam nga Adama Gaye moom li mu wax xam naa ni peut-être dafa dérapé na parce que dafa am loo xamante ni bii loo nekk journaliste peut-être am na yoo xam ne war nga ci def attention tuuti. rawatina loo xamante ni bii ci loxo yi yoon nit ki nga bëgg ci waxee nen bi jaaduwul parce que nit ñaa ngi ci ay enquête tey jii boo toogee di wax day mel ni ñay liggéey dafa mel ni defuñu seen liggéey te ñu ngi ci seen liggéey ñi ngi xool bi nga xamante ni bi noonu lañ koy defee mais boo ñëwee xaabaabal ci yenn yi peut-être mën nañ la woo bu fekkente ni bi da nga caa xam luñ ca xamul ñu ne la gën ñoo leeralal parce que fi nga yegg peut-être ñun yeggseeguñu fi te dafa mel ni yow am na koo xamante ni bi yaa nga fa waaw parce que bu fekkente ni bii damay xool yoonu kii bi jékki-jékki waaj a nekk Dakar naan fii am na lii ak laaj lële dama yegg seegum waaw jar na ma laaj ko ba xam ndax moom lan la xam ci diggante bi loo xamante ni peut-être yeggu peut-être loolu lañ koy doyee comme que yëpp Adama waaw comme que demagul waaye peut-être bu demee dañ ko laaj ba xam lan la parce que bu fekkee ne dafa am lu mu xam
xamle ko parce que wax dëgg fa yàlla ñi ngi ci enquête bi gaa ñi ngi ci enquête bi. léegi lu tax demagul rek ni buñ ma fanaan doo génn leen. waaw xam nga waaw non yooyu yëpp non xam nga Adama Gaye moom mënut a génn kenn. donc loolu amuti mbokk non bon wax ma ne amuti mbokk. mais yaa fi ca say mbokk kat. mais xam nga bon comme mais mënut a génn kenn waaw. ok wax dëgg fa yàlla parce que dégg naa booy yi sax nee nañ ko noo ñuy bloqué ñuy partage. bloqué fan da doon partagé booy yi dégg naa kii laa dégg koy wax sànq Ndaya. dégg naa da doon bloqué. booy yi koy wax lu ko raxaat yi ba noppi bëgg booy yi partagé léegi naan partage. ok waaw Moussa Diakhaté nag. nguur gi dafa falu. Moussa Diakhaté taxaw ne day former armée bu xeex ak nguur gi. waaw ba limoon ay nit. lim ay nitam nit ñooñu mu limoon nag ba tey gis nañ seen taxawaay. depuis que nguur gi falu ba nëga ni lii nga xamante ni bii mi ngi koy wax am na ñoo xamante ni ci bataillon bi lañ bokk ñu ngi wax même wax yi jëmale ko nguur gi. waaw am na ñoo xam ne même buñ ko waxul nit dañuy wuti ji ay invité yu leen koy waxal. daa dégg naa la. donc il faut que tamit loolu dakk parce que nag mënuñu fal ay nit saa yoo xëyee di leen saaga. te ñu ëpp ci réew mi. bu la nit ñooñu réglé wul loolu mooy wane ni nit ñi kon jàpp nañ ni yoon. mi ngi fi def liggéeyam yoon mi ngi fi. parce que nag am na loo xamante ni bii nit ñooñu mënoon nañ ko dañ koy réglé. xool ki ëpp majorité ci dëkk bi. parce que ki ëpp majorité ci réew mi ngay xëy di ko saaga du sécurité sax ci yow. rawatina koo xamante ni nit ñi toll nañ fenn fi ci moom saa yoo xëyee yaa ngi jël wax ju ñaaw di ko jëmale ci ñoom. ak peuple sax. yaa ngi dégg yamatoo foofu nga bëgg a jël askan bi yëpp di leen saaga di leen wax joo xamante ni bi wax jooya maanaam képp koo xam ni voteel nga ñii nga wax leen wax ju ñaaw donc Moussa Diakhaté ak équipe am bi mu woowoon ñi mu tuddoon. équipe bi raison nañ am na ko ñu génn. kon ma jigéen équipe bi daal en tout cas. équipe bi am na ñu génn de léegi. am na mais ñooy am li ñu doon liggéey rek liggéey bi travail moom tàmbali woon na. ak tamit xool équipe bi ndax dafa am ku koy financé wala dara parce que boo jëlee benn bataillon yooyu yëpp il faut càmbar ko. ba xam kan moo nekk ci ginnaaw. ba xam kan moo nekk ci ginnaaw équipe bi parce que moom bi nguur gi daanoo dafa lim ay nit ne ñii nañ leen jàkkaarloog ñii. waaw te jàkkaarloog ñii amul benn argument bu dul saaga. mag moo xamante ni amul benn argument bu dul saaga. yow di saaga gone koo xamante bi yaa ngi koy saaga faalewu la. nga mag ko fop wallaay man koo dëkk di ko saaga faalewu la. nga war a rus. donc lii nga xamante ni moom boo gisee booy di ciblé ak yooyu tamit parce que man wax dëgg fa yàlla Moussa Diakhaté dama koy déglu sama xol bi di tàkk. kon lii séntu woon ko. ah waaw lii moom ñëpp ko séntu. man su ma ko daan dégg yow sa xol day tàng xam nga mais man su ma ko basaan ci écran damay tiit. waaw vraiment. parce que wax yi muy wax. parce que xam nga dafa am yoo xamante bi dafa jaadu fekk koo xamante ni amul argument saaga la am nga koy invité ci plateau loolu moo njëkkute jaadu Moussa Diakhaté kenn waru ko woon a invité. ki koy invité de loolu ab waruñu ko invité di ko teg ci plateau. xam nga tamit pareen saa yi nag wax dëgg fa yàlla soo nañ waxati dëgg mais yenn chaînes yi ay caaxaan lañ nekkee quoi. parce que moom du wax ci économie du wax ci éducation waxut ci dara lu du wax ci mbay mi du wax ci càmm gi du wax ci lenn. daf cee xam dara saaga rek. xamut ci yooyu yëpp dara nga ma sa dégg muy wax ci loolu. xamut ci dara. du ci wax dara. xamut ci dara njàng mi mbay mi développement mukk. waaw xam nga saaga rek. am na loo xamante ni bi tamit jaadu ñëw loolu kooku loo koy invité di ko teg ci plateau teg ko ci plateau pour mu waxal la wax ju rëy. te ba pare nga xëy tiitre ko. te ba pare alaaji li ma jaaxal paa bi jaayatul maanaam bu dee ci vue. amul public bu war a tax nit ki di ko invité. maanaam jaayul ci internet bi léegi lu tax nag di ko invité. saa yoo xëyee yaa ngi wax yoo xamante ni bi wax yu doy waar la vraiment. mais li mu wax noonu sécurité bi dëgg la de comme ça koy saaga amut sécurité démb damaa gis benn vidéo ak kër mbooloo mbedd fees dell ma yaakaar ab sàcc daw dugg foofu ñu ni daa am ko saaga Sonko mi ngi fi ñu làq si biir kër gi. kër gi fees dell gaa yi wër. Dakar fii non vidéo dama ko gis nii xuma am waaye na comme dit ñaan daa saaga Sonko waaye mi ngi si biir kër gi ñaan daa saaga Sonko te mi ngi si biir kër gi ñu làq état bi daal liñ doon laaj yëpp jox nañ leen laaj nañ jox nañ leen président Diomaye Faye mooy président laaj nañ assemblée jox nañ leen il faut que nag état bi tamit daa dee am dogal yoo xam da koy jël parce que yii ñuy seetaan. waaye démocratie bu ko fàtte démocratie waxuñu la ngay saaga nit ñi nga naan démocratie mooy saaga nit.
mooy wax la nga Macky Sall nekku fi ngay wax say xalaat di joxe say gis-gis. dama bëgg dañu naan nit ñi dañu leen di tere wax yow nit ñi démocratie yow yaa ngi wax kenn tere bu leen a wax. saa yoo xëyee yaa ngi wax nit ñaa ngi wax mën ngaa bañ a ànd ak ñoom argumentaire li ngay wax mais boo jógee rek yaa ngi saaga nit li ngay wax mën nga ne bon ànduma ak état bi ci wàllu mbay bi ñu ne la nga ne lii nga teg ay kii wax ne lii ak lii ànduma ci lii ak lii jaaduwul bu fekkente ne bi am na koo xam ne jalgati na da nga am ci preuve nga taxaw ne diw def na lii ak lii nañ def lii rek lii comprendre loolu luy dimbali nguur gi la sax du dëgg parce que nguur gu normal bu fekkente ne bi am na yoo bañ nañ ko président wax ni lanceur d'alerte et cetera nan lañ def pour sax aar leen nga xamante ni bu ñu gisee yenn jubadi yi ñu daal di koy loolu waxuñu la ñi ànd ak ñoom ñëpp a jub mais tànn nga ñoo xamante ne bi yow gis nga ni ñii kat bi ngay wax ne Ousmane Sonko bi da nga ko tànn c'est parce que da nga gis ni jub na nga dem moom nga yëg bi mu lay tànnal it daf laa seetal ku mel ni moom koo xam ne da ne moo ma gën a jub du dëgg ñoom nag mën nañoo tànn ku mel ni man ma ñëw jubit loolu du yàq ci seen ak njub dara mais man ci sama jëm bopp bu mu waxee ne man waa jubadi Assane gis ma ni maa ngi ci njubadi mu yoole ma c'est bien bu ko defee yoon def li nga xamante ni bi moom la war a def vraiment mais yow amoo fenn foo xam ne yaa ngi fay critiquer gars yi lu dul taxaw nekk ci ay détails ba nëkka di maanaam moom dafa tag quoi maanaam dafa mel ni li xew xamu ci dara bëgg ñoo delloo ci jamonoy 2021 ñun romb nañ foofu président Diomaye lañ wax président ministre Ousmane Sonko assemblée nationale bi Pastef ko yor point léegi nag lii la ñu teg comme projet loo ciy critiquer critique ko mën nga critiquer ne lii ak lii doxut lii ak lii lañ ñu waxoon lii doxut loolu ña nga xam ne ñoo ko yore joxe ay explication lan moo tax yëf yi kale lan moo tax doxut ak yooyu du dëgg loolu mooy li nga xam ne mooy débat boo xam ne amal na njariñ réew waaye mag jëm boo toogee topp ay xale di wax lu ñaaw saaga ba ngay quand même soyez sérieux mi ngi noonu ñoo koy def daal ci internet beeg télé yi bari na am na ñu recruter ci ay télé saa suñu waxee dendale premier ministre bi ak ay saaga yooyu yëpp daal gars yi nee nañu woon bu ñu paree yooyu yëpp nag ñu ngi dajale seen i vidéo de man nit baax na ma ñoom ñëpp ñu ngi dajale seen i vidéo nañ dajale vidéo yëpp parce que ñëpp ñu war a teg ko Bawol Bawol ñëpp tout yëguñu ko nag ñëpp seen i vidéo nga fa da ngay xëy ñëw wala ni la vidéo yii yaa ko wax bi nguur gi faloog léegi boo nee lii kat am na ñoo xam ne moom naan lii ba ma ko waxee booba gara kii nañ ko dindi nañ ko mais lu bees li dañ naan lay tàmbalee fii ba fii yii nga wax nii lu tax nga wax waaw biñu jàppee Bougane am na ku ma ci gisoon ca kii booba ci la bokk ñoom ñëpp seen i vidéo jël gars yi jël nañ d'accord waaw yooyu nañ ci bàyyi xel rek parce que tamit ñun xam nga ñun ñaata at ñu ngi fii di wax est-ce que dañoo mas a xëy saaga fi kenn mais dañuy wax sa xalaat bu Bougane ba defee dara su ma ci àndu ma ni ko lii ànduma ci du saaga nit ñi moo tax nit ñi di la seetaan nit ñaa ngi ñuy seetaan vraiment saaga nañ fi kenn vraiment saaga wuñ fi kenn dëgg la de et pourtant nit ñaa ngi lay bàyyi xel vraiment di la seetaan wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla bañ nañ ko ba public bi commentaire sax daanaka duñu saaga amul ñuy saaga déedéet donc kañ nit ñi mën naa baax mën ngaa def lu baax ba pare nit ñi di la bàyyi xel vraiment waaye il faut daal yow mais est-ce que kii def loolu moom la est-ce que moom la waaw su des fois nga gis ko nag est-ce que kii nit ki la waaw xaw ma ndax nit ki la wala nit ki la waaye bu dem ba jàkkaarloog enquêteur yële ñu ne la yaa daggaloon lii nga daggal yi daaw gaa yi ko tàngalaat ñun tuumaalal nañu wax tuumaalal nañu fi di xam nga ñu waxee ñaan ñoo waa si aadama moom gaa yi nga koy wax moom keroog même suñu audience ba ñëw na maanaam dafa bari ay affaire daal waaw sa audience ba ñëwoon na sa audience ba tase ngeen ko maa ko tase ngeen tase ngeen gaa yi waxee ñaan vidéo yi yàgg na solution ko tegaat gaa yi dañ koy wax foofa sax solution ko dugalaat gaa yi dañuy fa ñu dem salle bi fees Sadio ma demal ma ne ko nu leen dem ñun lañ woo Sadio ma yow lañ woo jaa ngeen jëf mbokk yi moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee mu nekk analyse yu ama am solo yoo xam ne Sa Ndiogou daal na koy amal moom nag mu daal di yëkkati kàddu yoo xam ne am na solo lool analyse yoo xam ne pertinent na lool jëm si nag kii di Moustapha Diakhaté moom tey convoqué woon nañ ko yëg ngeen xibaar boobu du ñàkk dinañ si ñëwaat gën koo yaatal waaye tamit Adama Faye mu nekk ay mbir yoo xam ne doy na waar lool ñoom daal dafa mel ni di Pastef gagné élection yi ba léegi daal dafa mel ni daal dañoo def li nga xam ne nag moo di jëfu mu nekk nag mbir yoo xam ne jamono bii doy na waar lool mu ngi xew ak lu man di xew moom élection yi jàll na si jàmm
comme ni ko sénégalais yëpp bëggee woon ni ñu ko yéene woon amal nañ ko. sénégalais yi daal di nañuy tànn ñan lañu tànn Pastef lañu tànn ndax ñoom lañ tànnoon ci élection présidentielle 2024 yi ñu jógee ñoom lañ tànnaat. li ko waral nag nekkul leen lu dul am ak kóolute am ak yaakaar ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye premier ministre am Ousmane Sonko ngir ñu liggéey Sénégal moo tax nag ñu daal di jox lépp gannaaw ba ñu leen joxee président jox leen li nga xam ne nag moo di assemblée nationale ñu daal di fay am majorité bu jéggi dayoo boo xam ne daal mën nañ ne gëj nañ koo gis ci ay élections législatives gagné bu leere nii gëj nañ koo gis. ba tax ñu am li nga xam ne nag moo di 130 députés kon nag mën nañ ne majorité ba leer na loi bu ñu bëgg mu jàll foofee sa assemblée nationale dina jàll li opposition bi bëggoon amul moo ngi doon opposition bi li ñu bëggoon mooy que ne nag am majorité wala ñu yemoo su ko defee loi bu ñu fa dugal ñu jéem a xëccoo waaye nag loolee du am ndax sénégalais yi bëgguñ lu ni mel sénégalais li ñu bëgg mooy gouvernement bi liggéey comme jox nañ leen président nañ leen jox lépp ñu liggéey te assemblée nationale dina gën a bokk si li nga xam ne nag dafay yombal seenub liggéey ba tax nag ñu daal leen di voteel jox leen li nga xam ne nag moo di majorité kon nag li ñuy ñaan mooy ñoom yéene bi nga xam ne am nañ ko sénégalais yéene bi nga xam ne am nañ ko tamit ba daal leen di dénk lépp nag ñu daal di koy rafetal waaye tamit yéene bi nga xam ne am nañ ko si liggéey réew mi suñu borom daal di koy mottale ñoom it ñu daal di def li nga xam ne daal war na kon daal dañ leen di ñaanal jamono bi ñaanal leen képp daal moom lañ gis que ne nag moo war bépp sénégalais ndax bu ñu réussiree yow da ngay réussir foo mën di nekk nga far ak ñoom ak nga ñàkk far ak ñoom moo ngi noonu